xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbirum Pape Cheikh Diallo 57e suspect bi daal dinay daanu ca Médina loolu yi de ñu daal di amaat ay révélation yu yees ci médecin bi nga xam ne mooy liggéey ci centre national de transfusion sanguine ci commandement général Martin Faye la gendarmerie nationale daan nay multiplier investigation yi mu doon amal ci exécution d'une délégation judiciaire émise par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye ci dynamique boobee day brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Kër Massar daan nay procédé 57e arrestation ci affaire Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal. bu ñu sukkandikoo ci ay information exclusive yu Seneweb daan nañ doon ab visile boo xam ne daal daan nañ koy arrêté ca Médina moom si mii nag daal ñu naan ko Petit daan nañ koy interpellé woon ci guddig mardi jàpp mercredi dans un fast food comme mooy première nit bi nga xam ne jàppoon nañ ko ci Médina lu jiitu ñu jàpp visile bii muy liggéey ci rue 41 ca Médina ñoom ñaari suspect yi nag daal kon daan nañ leen placé en garde à vue magistrat instructeur bi nag daal ak procureur Salou Dicko daan nañ leen di informé ci yooyu lay fait inculpation et placement sous mandat de dépôt vendredi bi ñu weesu le visile bi ak docteur Serigne Moutala Gueye médecin en service au centre national de transfusion sanguine CNTS ont été inculpés plus placés sous mandat de dépôt par le juge d'instruction du premier cabinet pour association de malfaiteurs et actes contre nature entre autres chefs d'inculpation selon des sources de Seneweb. L'homme Petit quant à lui a été inculpé plus placé sous contrôle judiciaire. Profil du médecin CNTS arrêté, le docteur Gueye, médecin hématologue, clinicien spécialiste de la transfusion sanguine, en collaboration avec un ONG, il avait effectué des consultations gratuites dans plusieurs localités, dont Touba et Diourbel, où des enfants, notamment des talibés, avaient bénéficié de ces actions sociales. Soupçonné d'être en couple avec Pape Cheikh Diallo moom mi convaincre enquêteur nag daal ci preuve yi nga xam ni dañ ko génnee daal ko koy wan mu nekk ay preuve yoo xam ne yu sophistiqué la ñu la ko utilisé par les hommes de général Faye. pour rappel nag docteur Gueye ci boppam nag daal doon na jéem a xaaru ci aéroport international Blaise Diagne ginnaaw ba ñu ko jàppee waaye moom mi ginnaaw ba nag daan nañ ko yóbbu ca l'hôpital lu jiitu kon ñu koy placé sous mandat de dépôt. agent bu Senelec bu Mbàkke bi nag moom balaa yàgg dara dina taxaw ci kanam àttekat bi ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy prolonger ab mesure de garde à vue Abdourahmane Diarra Ndiaye agent technico commercial de la Senelec de Mbàkke né en 1994 ci région bu Louga di ab célibataire bu amul doom jamono ji mi ngi ci locaux yu brigade de recherche de Kër Massar ci interrogatoire am nag daal ci procès verbal bi daan nay détaillé relation yi nga xam ne am na ko ak jàngkatu bii di woy turu As Jonn kon loolu yi mooy li nga xam ni moo daal di bees ci moomee la mbir nekk kon jamono ji mbir moo xam ni mbir mu doy waar la loolu. Fête de l'indépendance 2027 la demande de Mansour Faye au président Diomaye ci célébration bi nga xam ne nañ ko amal 4 avril ci Thiès mai décembre di Mansour Faye daan nay plaider nag daal ngir ville bu Saint-Louis ci boppam nag daal di dalal fête indépendance atum 2027 waaye daal di mettre en avant héritage bi nga xam ni ab héritage bu historique la waaye tamit nag daal expérience boo xam ne daan na koy am ci cérémonie yu mag yi. À la faveur des célébrations 4 avril, l'idée de voir la ville historique de Saint-Louis accueillir la prochaine fête de l'indépendance en 2027 prend de l'ampleur. La maire Mansour Faye a officiellement exprimé ce souhait appelant les autorités à porter leur choix sur l'ancienne capitale du Sénégal moom mi kon Mansour Faye nag daal mi ngi sàkk kon ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2027 moom fête indépendance yi mu daal di koy yóbbu ci dëkk bu Alaaji Jiili Mbay ba di Saint-Louis. di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen